barkeb Seyxul Xadim barakatu Seyxil Xadimi artaji wa barakaatu xayrihi la artaji barakatu Seyxil Xadimi abtaqi wa barakaatu xayrihi la abtaqi a Seyxi Cerno Ibrahima Jaw ibnu Cheikh Ahmadou Jaw Paxa yàlla na sëriñ bi yokk ay maqaamam yokk ay darajaam yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo te di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi asaahibul fadila Cheikh Mamadul Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér waaye di ko ñaanal mboolem kilifay yoon wi yëpp te di ko ñaanal bunti kër Cheikh yëpp dalee ko ci Babul Muridina sëriñ Amdi Xadi Fall su ko defee rek mu yóbbaale mboole seen di beral am nuyoo akub ziyaara sunu buntu ci sëriñ Cerno Jaw Paxa jëm ci Seexul Xadim di sëriñ Seexuna Jaw ibnu sëriñ Cerno Jaw Paxa sëñ bi gën koo kattanal gën ko fee yàggal lool ci barkeb xasaayid yi ak mbooleem ay rakkam mu mel ne su ngeen gisee jataay bu tedd bii jataay bu taaru bii di ngeen xam ne ñu ngi dëgmal bis bu màgg bis bu tedd bis boo xam ne waa kër Cheikh Ahmadou Jaw Paxa ci njiital daayiratu asaqir baaxoo nañ koo amal ren jii di fukkeel bi yoon ak ñett ñu di ko amal di ci santale Cheikh Ahmadou Jaw Paxa borom Touba muy doon tëbaski ba mu am juróom benni fan ca Touba ndaamaatu ngelamu daaray nuuru daaray ni kër Serigne Cerno Jaw Paxa ñu dikkaat tey jii ci kanamu Serigne Seexuna Jaw mi fi nekkal Serigne Cerno Jaw Paxa ngir yeesalaat ndigal li nga xam ne daana bàyyi ko ca waajuram wa jëm ci mboole mbokki taalibe yépp ci teewaayu kenn ci leeri Serigne Cerno Jaw Paxa yi di Serigne Seexuna Jaw Xelkom ibnu Serigne Cerno Jaw Paxa waaye ci teewaayu lenn ci jëwrin yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey boobu di waa daayiratu asaqir mu mel ne sunu tuddee sunu bàjjan di soxna Xadi Jaw waaye tamit tudd Serigne Cerno Jaw topp jëwrin ak Serigne Cerno Jóob ak ñoom si Ibrahima ak ñëpp rek dañuy maa si duggaale mu mel ne bala ñoo ubbil sëriñ bi ngir mu jottali ndigal li dañuy bàyyi kenn ci mbokki taalibe yi mu ubbil sëriñ bi ci bayti sëriñ Ahmadou Jaw Paxa su noppee ñu jottali ndigal li nga xam ne nag mooy bàyyikoo ci sëriñ bi bu sëriñ bi jottalee ndigal li ba noppi ñu jox sëriñ Saalihu Jaw mu woote ci kaddu góor yàlla yi nga xam ne ñoo nekk ci daayira bi su noppee ñu jox soxna May Toob moom tamit mu woote ci kaddu soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci daayira bi kon bismillah minni liman lahu muhibban ulfa adiyatu sukuri tulfa alfa adiyatu sukuri qultu jidda fi sukri may yahdil wara majidda fi sukri man an sukrihi yakillu kullal wara ala nada yakillu fi sukri man an sukrihi yakillu kullul wara ala nada yakillu yaa qawmi quumu mu'ini saakini faqajaw laa siyama mustainin jadduhu yurajaw. sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi nu sante yàlla subhaanahu wa taala di sant xaadimu rasul di sant Seyxu Ahmadou Jaw Paxa ñu ngi nuyu mbokki taalibe yépp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ayadahu wa nasarahu ñaan sunu borom yàggal ko fi ba li mu naan lépp mu def ko te ñu ànd kook moom di nuyu njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp di beral am nuyoo mbokki taalibe yi nga xam ne ay seex lanu ñu bokkoon ak Cheikh Ahmadou Jaw Paxa atub Sëriñ Tuubaa bi bu ngeen gisee nag jataay bii ak cant moo ko waral gu bàyyikoo ci ndigal li nag Sëriñ Cerno Jaw Paxa moo ko joxe woon joxe leen ko yéen ñii moo tuddee woon daayira bi
daayiratu Saxiir mu ànd koog yéen yaakaar naa ne ren la fukki at ak ñett. ren jii la fukki at ak ñett. kon nag ñoo ngi yeesal ndigal loolu. kon nag ñoo ngi yeesal ndigal loolu. te fas yéene itam. ànd koog yéen. ni ko sëriñ bi àndee woon ak yéen. noo ngi ciy woo nag. jàngkati alxuraan yëpp. noo ngi ciy woo it. jàngkati xasida yëpp. ñiy yëngu ci kuréel. ak ñiy rajas. ñoo ngi ciy woo mbokki jullit yëpp. di fas yéene koo àndaat ak yéen. woote bi nag. rawatina. bokki ndaamaatu. ñu jàmbaare lañ ci woon. yàlla na yàlla yokk seen kattan. ñoom it ñu ngi leen ciy woo. di fàttali bu baax ne. ak cant la. cant nag ku ko wax. da nga tudd xasida. da nga tudd bernde. kon nag bokk yi nga xam ne. ñoo ci daan jàpp. nañ ci jàpp nañ ci jàppee woon. loolu mooy ndigal li. dara itam. bu mu ci soppiku xanaa lu ñuy yokk. waaye lu ñuy wàññiku bu mu ci am. ndax ñaari mbir la. benn bi mooy nun. sant war nanu. loolu yàllaa ko santaane. bi ci desit mooy. danoo fekkoon sunu sëriñ di ko def. muy ñaar ci ñun. kon bu doon benn. nun war nañ koo def ñaar. kon nag yàlla nañu yàlla defal ak dégg. defal nu fan wu gudd. akuk wér. ban fekk ko ci jàmm. te def ko ni ko sëriñ bi bëggee. te ñëpp am ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa. noo ngi leen di beral am nuyu itam yéen. akuk cant. ndax ci seen pas-pas la ko gis. du tey nag. démb la woon. te loolu nag. daana am sax. ak soppi ko am ca. waaye dara amu ci. di ngeen koo def ni ngeen daan ko defee. loolu nag. ku seede. xam ne loolu rek yàlla képp tax. nee na loolu mi ngi leen ci sant bu baax. di leen ci gërëm bu baax. di leen wax ne yoon waa ngoog. moom ak yéen ñoo koy ànd. fu ngeen geestoo di ngeen ko gis bu soobee yàlla. loolu képp ko ñor leneen ñoru ko. kon nag mu ngi leen di jaajëfal bu baax. di ñaan seen pas-pas yokku. ndax pas-pas mooy lépp. yokk seenug wér. yokk seenug wërsëg. noo ngi ci woo njabootu Sëriñ Cerno Jaw Paxa gépp nag. ak njaboot gi mu jur. dong yi aju ci moom ñoom yëpp. bàyyiwun góor bàyyiwun jigéen. yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. ñu def ko ni ko sëriñ bi bëggee. te ñu dëppoo cee ngërëma sëriñ bi. ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. barke borom Tuubaa. kon nag woote baa ngi noonu ñoo ko déggandoo ci kàddu sëriñ bi. kon nag bu ko defee ñoo ngi ci woo képp koo xam ne yaa ngi ci buntu kër Cheikh Ahmadou Diaw Pakha di ci jiital daayira bu mag bi di Mahabbatul Abdul Xadimi ci njiital Baye Cheikh Thiam di ci woo daayira tarbiya ci njiital Serigne Salihu Thiam di ci woo tamit képp koo xam ne yaa ngi ci gox bi lu wër ndaamaatu gépp ñoo ngi la ci woo di ci woo suñuy dëkkandoo ak suñuy mbokk di waa daayiratu Miftaaxul Muna bu Touba Louga di ci woo tamit waa daayiratu Miftaaxul Xuyur wal Maram di ci woo tamit waa daayiratu Ashaabul Jannati di ci woo tamit ak beral muy waa diaspora bi ñëpp bàyyiwuñu kenn ñoo ngi leen ci woo di ci woo tamit waa ahlu xasaayit ñoo ngi leen ci woo ak waa ahlu alquranul karim kon ñoo ngi ci woo bis baa ngi noonu buñ tabaskee la ba am juróom benn fan fee ci Touba Ndaamaatu daari Nooru daari kër Sëriñ Cerno Jaw Pakha jërë ngeen jëf. kon ñu ngi dellu si waat di wax ci kàddu soxna Xadi Jaw njiital daayira Saxiir ci wooteeb cant Cheikh Ahmadou Diaw Pakha bi ñu baaxoo amal fii ci Touba Ndaamaatu ngelaw moom mbaarum Nooru daari ni kër Sëriñ Cerno Jaw Pakha di woo suñu mbokki soxna yëpp ñun bokkal liggéey bi ñi ci biir daayira bi ak ñi ci biti daayira bi di woo waa daayira Mahabbatul Abdul Xadim bi nekk fii ci Pakha 2 ñu ngi leen soñ ci liggéey bi ñu taxawee ci comme niñu ci daan taxawee di woo mbooleem ku sëtu ci Ahmadou Diaw Pakha rek di soxna maa ngay góor ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñ kenn rawatina mbokki soxna yi comme niñu daan jàppee ci waañ wi ndax cant ku ko wax bernde te bernde tamit daa laaj ab liggéey kon ñu ngi woo mbooleem soxna boo xam ne rek mën ngaa ñëw jàpp ci liggéey bi ci waañ wi di woo dëkkandoo yi
ak am di jàmm yi mboolem fu waay nekk rek moo xam yaa ngi biir Ndaamaatu wala yaa ngi feneen te soppeeb Cheikh Amadou Diaw Pakha mbaa ngay ab taalibeem ñu ngi lay woo ci bis bi. kon mbokki taalibe yi ñoo ko déggandoo woote baa ngoogu ñoo ngi ciy woo mboolem njabootuk Cheikh Ahmadou Diaw Pakha gépp ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew mi bàyyiwuñu kenn soppe yi mboolem kuy bége wala ngay dund ku tedd ki borom Touba wala ngay soppeeb Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ñoo ngi li woo ci bis bi jàngkati xaside yi jàngkati alxuraan yi ñëpp rek ñoo ngi leen woo ci bis bi mu war a doon tabaski ba am juróom benn fan ca Touba Ndaamaatu Ngelamu daaray nuuru daaray ni kër Serigne Thierno Diaw Pakha sunu xëyee suba lay tàmbali ba fu ko sëriñ bi yamale kon bis baa ngoogu su ko defee ñu tàllal loxo yi sëriñ bi def ñaan ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génnee ci jërëjëfati borom Touba jërë ngeen jëf. wa kullu man lam yakun fi madihi mujtahidan faqad kafa anu may yusma bi Ahmada Diaw